ci des envoyante la. ok lan mooy sa preuve benn bi am na action réelle. non benn bi action réelle bi. dafa ñëw ma jël sama puce ma jox ko. léegi bu ma ko joxee sama puce. mu am accès ci téléphone parce que defu ci woon code. ma déglu vocal boobu noonu ma wax ko weddiw ko mu ne ma dëgg la. yaa ngi dégg. deuxièmement bi bu ko doon defanteel man dama koo xam te kooku moom moo ko mag. kooku juum envoyé ma vidéo bi mu ko envoyé ak ñaari audio yu nga xamante ne nii moom la ñoom ñaari ciy waxante. xar nga ne kooku dafa juum yónnee la vidéo. waaw. vidéo bi boppam la taatam moom mère moom ki mag sa jëkkër taatam la yónnee. waaw moom la waaw. léegi mu yónnee la audio boo xam ne ñoom ñaar ñoo doon waxtaan comment loolu mooy lan. ñoo doon waxtaan ay photo wul nga envoyé ma ko waxuma la sa kanam kese lépp laa bëgg nga filmé kaw suuf nga envoyé ma ko. ok léegi sa jëkkër defal na ko loolu. non moom bi ba ko expliqué daf ma ni man yàgg naa ko wax ni ko bu la diw yëgee dina la mere bàyyi li ngay def parce que sa xarit la. yaa ngi dégg moom faalewul yooyu moom nag nee na ma man nit rek laa dama matul que moo tax ma def loolu. mais man li tax ma. waaw moom dafa matul mais man li tax ma gën a mer depuis 8 ans de mariage ma di ko muñal xaaruma ci moom dara xooluma ci moom dara. doomam aussi xaar kim ko defal daf la xam nga xam ko. daf ma xam ko xam jëkkëram yor numéro jëkkëram depuis boobu nag damaa supprimer numéro am bloqué ko fépp. léegi kim ko defal mu ngi sëy sa jëkkër a ngi sëy ak yow ñoom ñaar ñu dajee laalante. non dañoo doon envoyé kooku moo ko mag. ok laalante neen wala laalante wuñ. non laalanteeguñu. ok moom kim laal keneen la. kim laal keneen la. yéen ñëpp a dëkk ci benn dëkk ci numéro bi muy woowee nii yéen ñëpp yéen a dëkk ci. te ki mu laal papaam seen papaam ak yaayam ak yaayu kooku ñoo bokk ndey ak baay jabaram jum lii. ma ne ki mu laal papaam moom bi ko jur ak yaayu kooku ñoo bokk ndey ak baay jabaram bu mu tàggool. wala xam nga looy wax. ma ne ki mu sekkal. ki nga xamante ne nii moom la soo ma dégloo ci laay xam li ngay wax. sa jëkkër. jigéen ji mu laalanteel. waaw sa jëkkër lan la bokk ak jigéen ji. bokkut ak jigéen bi dara mais jëkkëru jigéen bi la bokkal. maanaam bi mu koy laal ñu ngi doon sëy wala dañoo divorcé. dañoo divorcé. ok léegi sa jëkkër ex jabaru cousinam la laal. voilà. waa li yombut. dama mun expliquer. wax dëgg la dafa am ñu tële wax léegi nañ ko ndànk-ndànk léegi danga may laaj conseil. conseil laa lay laaj. ñaata doom ngeen am. 2. ok yow ñaata at nga am. man 27 ans. ok jàng nga. waaw. yaa ngi liggéeyal sa bopp. non commencé gu ma ndax dama yor xale. ok waaye yow yaa ngi wax ne du la defal dara ça veut dire que yaa yor sa bopp. si. waaye léegi loo koy doy. non su fekkee wàllu dund ko mu ngi koy def mais du yëkkati dara mu jox la wala dara te mu ngi koy defal yeneen jigéen. maanaam les nécessaire. fo ak ñoom moo tax mu leen koy defal. maanaam les nécessaire mu ngi koy def fay loyer fay courant fay ndox jox la dépasse mais du la teral. non. ok naqar bi yàgg na ci yow. 8 ans maa ngi koy dund. ok yenn saa depuis 2020 laa commencé di dund que trompé yii nii mais 8 ans maa ngi dund depuis ma marié ak moom ba léegi amul lenn lu mu sekk ak man te chaque jour maa ngi koy suturaal côté bu nekk. ok léegi lii dafay dem ba tere la nelaw. non ci laa dëkk damay tere nelaw te fan yi dama mel ni sama pot bi sax dafa am ma ni lu am guwaat damay. suma xarit bi. danga may baal su ma la laajee rek tontu rek nga may ma bul expliquer yow tontu rek dégg nga. xam nga yow yaay suma xarit te dama bëgg ñu waxtaan.
yaa ngi may baab de. non dama bëgg ñu waxtaan loo xam ne boo fi jógee rek da ngay comprendre yëpp ay leer léegi bul fàtte question réponse rek la dégg nga bul expliquer dégg nga. ok. d'accord léegi dina lay tere nelaw. waaw. ok di nga dem ba yenn saay tey bu ngeen di sekk léegi dootoo amati envie du neex. non. ok danga ko mel ni ku ko xaw a jéppi léegi. si parce que sentiratuma ci moom dara. bul expliquer yow léegi tontu rek dégg nga su demee ci kër gi doo koy namm. non duma ko namm te duma ko woo. ok confiance amatoo ko ci moom de. non dañ na bu yàgg da wax naa ko aussi. ok léegi yow sa jëmmi bopp ak sa kontante ak société bi ban moo la gënal. sama jëmmi bopp. d'accord benn ñaareel ba tey soo dee woon. sa doom yi kan nga ci wóolu ku raw sa bopp. kenn loolu rek laay xalaat. d'accord sa jëkkër jar na nga stressé ba war a am goiture. déedéet. léegi kan moo la tere pour nga ñaan baat. wax naa ko mais sama yaay moo ne ma boo ko defee ma génn ci yow te man bi ma juddoo ba léegi moom kese laa xam xaw ma sama papa. ok. te moom xam na lépp. ok. ndax sama doom bi moom moo koy fayal mu jàng. moom sa yaay. waa. ok léegi naxar bi la dal nii sa yaay ñaata pourcentage lay jël ci naxar bi di ko naxaroo parce que mooy sa yaay. ma jëlu ci dara xanaa di may woo mu ñëw que loo gis day jeex xale yi focus ba am doom ba pare loolu lay wax. ok léegi xam nga ne sa yaay boo demoon naan sàngara du la bàyyi xam nga loolu. déedéet. mënut laa bàyyi. non. danga koy merloo pour quelque temps pour mën koo kontaanloo pour toujours parce que boo dee dafay ñàkk te doomi jàmbur du doom te yow yaay doomam. te man kese la am ci doom nag. léegi nag rocceekul ndànk daw ca ba ngay am tànk xam nga looy def. da ngay jël dogloo xaalis ci dëkk boobu ngeen nekk. yónnee ko ñaan ko baat. foqarti sa baat. jàpp sa edd bu jeexee ngeen seede sëy bi tas nga dem sa yoon. am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur gis nga su fekkoon ne respecté na la lu tuuti ma sëy loolu mais góor bu demee ba ñàkkee la respect. sàmmut koyam bay tëdd ak ex si jabaru cousin am di tëdd ak koo xam ne mu ngi sëy te mu xam jëkkëram jabar ji xam la yow kooku deseelatu la dara ci ñàkk kers. gis nga taabul boo ca toogee luñ la servir jëlal buñ la serviree manqué de respect lenn rek nga war a def mooy jóg dem. te sëykat ay baas la mu am luñ fa jublu man gëw ma sénégalais nit di torox nga naan ko non bul ñaan baat sëy kenn du ko tas yàlla na nga man Cheikh Ahmed Cissé maa leen ne demal nga ñuusa ñaani baat tas ndey sëy bi dégg nga wala dégg nga. dégg na waaw. tas ko sa mbégte daf koo jar sàmm say doom da koo jar. méritowul muñal nga bàyyi ko muy photo ko yónnee ki kooyam di mayee xaalis ba xam lan la koy jëriñ. tasal sa sëy bi demal nga ñaani baat man maa la ko wax buñ tesee ci kanami yàlla maa ko wax. d'accord. bu fi nekk sax di waaj ak ay ñii nga ngeli am nga raison pour tas l'islam moo la ko may jëlal sa droit islamiquement dem sa yoon benn ustaas doo ko nettali mu xam diine mu ne la bul tas amul. dëgg léegi bu ma ay mbokkam laajee ma su wax. non su la neexee nga suturaal ko na leen man duma ko wax moom xam na ko man xam naa ko waaye moom bu taxawee ci mbokkam yi ne defoo dara nga ràcc ci wax ji teg ko nag dëju nga sa ñàkk mën a expliquer bii ngay génn te xam ne làmmeñ wax lay jëriñ te góori doxaankat foo ko keek fekk du góori dulkat la mën a lay mën a fen mën a manipuler